asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax ñu fas yéene wax rek ci mbiru kilifa bu kër gi avant kilifa Y'en a marre kilifa kër gi la d'abord mu nekk quelqu'un que je connais très bien mook Thiat ñu bokk benn dëkk buñ juddoo dëkk fa muy Kaolack yàgg fréquenté Léona kër ñoom Paka la Léona mooy ville Kaolack bi naan ataaya bi ñu ñëwee Dakar tamit daan nañ daje Liberté 6 kër Edouard Adama bu Ndiol Kumba ex animateur nga xam ne il est décédé yàlla na ko yàlla yërëm donc ma am ak ñoom relation boo xam ne relation bu baax la donte nag gëj nañ déggante nag voilà mais première vidéo bi man bi ma ko seetaanee man je l'avais cru bi mu génnee pour éclairer nit ñi quoi ce qu'il en est lan mooy problème bi xam nga man gëmoon naa ko parce que waa ji génnee na xaalis jox ko mu ne xaalis boobu xaalisu oto la ku nekk nag am nga droit def business même boo nekkee activiste mën nga di jënd di jaayaat voilà parce que liggéey la waaw donc ma dégg ci fin bi ko waa ji joxee xaalis ba pare waa ji di ko wax benn xale bu ñu war a évacuer urgence en Europe pour mu war a dem faju ji pour ñu jàpp ci visa bi mu gaaw donc loolu ku mu manti doon wax dëgg yàlla soo gisee koo xamante ni dafa war a faju ji en Europe urgence même bu doon Ousmane Sonko sax bu ci mënee jàpp daf cee war a jàpp parce que xam nañ ne Sénégal suñu hôpitaux yi mooy loolu voilà am na ñoo xamante ni bu ñu feebaree yenn feebar yi duñ leen mën a fajee Sénégal te am na ñu bëri ñoo xamante ni par manque de moyens ci lañ génnee àdduna mais suñu leen évacué woon en urgence en France wala feneen fu mënti doon foo xam ne bu demee dinañ ko faj ku noonu mën naa am duñ dee waaye tamit am na ñoo xam ne tamit feebar nañ fa feebar yoo xam ne tamit mënuñ ko faj foofu ñu évacuer leen Europe tamit ñu génn àdduna te ñoo xam ne ay borom barke lañ waaye ak nu mën ci doon rek fi nga xamante ni moom moo ëpp yaakaar ci wàllu faju mooy réew yi nga xam ne ñoom ñoo gën a développé loolu nag day wane ne suñu njiit yi donc liggéeyuñ parce que bu ñu liggéeyoon liggéey bi ci war xëy na dinañ am yenn spécialistes yoo xamante ni yu raar la dinañ am tamit un bon plateau médical ba nga xamante ni lu ñuy soxla di dem bitim réew di faju ji du bëri waaye Sénégal ñu bëri bu ñu feebaree tey yenn feebar yi il faut ñu dem bitim réew pour am yaakaar ne bu ñu demee dinañ tane donc kon nga gis nit koo xamante ni dafa war a dem bitim réew faju ji te bu demul bakkanam mën na des maanaam mën na génn àdduna soo ko mënee dimbale da nga koy dimbale loolu d'accord naa ci ak moom ci première vidéo bi voilà convaincre woon na ma léegi nag deuxième vidéo bi nag wax dëgg yàlla dégg naa ko muy wax waa ji ne ko am na kenn koo xamante ni dafay lijjanti passeport diplomatique di ko jaayee 6 millions donte nag waa ji daf ko enregistré à son insu maanaam daf ko piégé te kooku nee na xaritam la Thier man Thier sax xaw ma ko waaw man Gajaga laa xam voilà parce que Gajaga foo gisoon kilifa da nga koy gis foo gisoon Thiat da nga koy gis mais Thier jotuma ko xam quoi mu ngi doon wax ne Thier nekkoon na que ñoom Thiat Kaolack ak yooyu mais jotuma ko miin wala ma xam ko nii te tur bi du ma ko jàpp ak yooyu noonu quoi donc Thier boobu noonu traître la parce que nga ànd ak nit pendant 20 ans muy même buy def lu bon sax yow da nga ko war a suturaal wala nga gis ko nga yedd ko su fekkee xaritam nga ne ko ah sa waay comme yow da nga nekk ci activisme bi di xeex les bonnes valeurs di xeex pour changement am pour transparence pour bonne gouvernance xam nga pour xeex ay corruption yeeg yooyu am na yoo xam ne waroo cee waroo dugg ci ay affaire visa yeeg yooyu noonu quoi ak ay affaire gis kuy jaay passeport diplomatique nga koy utal client parce que passeport diplomatique kenn waroo ko jaay wax dëgg yàlla te loolu Sénégal ñun yàgg nañ ko xeex di gis ñoo xamante ni dañoo nekk ci nguur gi am yenn opportunité yi di jël passeport diplomatique Sénégal di ko jaay ay nit pour ñu ciy tukki loolu rafetul waaye kon Thier mën nañ jàpp ne du xarit traître la waaye tamit attention ci benn côté gis nga gars yi amal affaire nii ñoom Macky Sall ak ñu àndal dañu doy waar gis nga ñoom lu bon ni li ñuy def nit ñi di leen ko waxal ñoom toujours rek dañuy fexe pour wan Sénégalais yi ne ñoom ak ñun ñëpp ñoo yem nous sommes tous pareils ñi leen di critiquer di leen xeex xam nga ñoom dañoo jàpp ne nit ñi dañ leen di xeex quoi par rapport ak li ñu nekkee xam nga nit ñi di ko dénoncer ñoom à chaque fois rek ñu ngi fexe ba kuy dénoncer seen ñaawteef yi rek dinañ la yónnee kenn soit dañ koy corrompre pour mu jéem la piéger pour wan Sénégalais yi ne ñoom
ak ñi leen di critiquer ñoom ñoo yem. donc gis nga Ousmane Sonko fu ñu jaar ak moom Ousmane Sonko façon critique bu nekk da leen koy def suñu defee ay ñaawteef mu génn dénoncer bu ñu sàccee xaalis mu génn dénoncer lu nekk waxal nañ ko fi te du dëgg fu ñu mujjee mooy jëm ko taxal ci affaire viol far mu rëcc yàlla suturaal ko donc yàlla daf ko suturaal sénégalais yi génn jugel ko seen bopp mu nekk jugement populaire Ndeye Khady Ndiaye tamit nga xam ne mooy borom salon bi mu def wa shahida shahidun min ahliha te Ndeye Khady Ndiaye boobu jéem nañ ko sax corrompre pour mu enfoncer Ousmane Sonko mais dafa bañ mais tey bu Ndeye Khady Ndiaye nangu woon ñu corrompre ko rek mën naa am Ousmane Sonko li koy setal du yomb xanaa ñu dem àllaaxira yàlla setal ko foofu noonu waaye xel dina tey malgré enquête yeeg PV yi lu mu génnee yëpp quoi mais xel dina tey te su boobaa mënoon nañu réussir sax pour jéem ko teg loxo parce que xañ na bu Ndeye Khady Ndiaye waxoon ñi génn di manifester wu pour jàppale Ousmane Sonko su fekkoon Ndeye Khady Ndiaye daf ko enfoncé ku noonu mën nañ bañ a génn voilà donc ñoom loolu la ñuy def toujours mën naa am waa ji tamit dañ ko gis te xam naa ne noonu lay demee parce que leeral point net ñëpp xam nañ ne benn télévision la boo xamante ni gars yi copain gars yi la voilà waa ji ko moom copain gars yi la donc ñoom lay liggéeyal toujours xam nga léegi ñoom suñu toggee def seen réunion comme ni ñuy toggee di réunion rek pour tendre nit ñi piège xam nga pour toroxal nit ñi leen di critiquer noonu la ñuy def ak ñëpp dañuy gis Thier rek comme Thier ku jege kilifa la xam nga te kilifa wax dëgg yàlla bu ko Thier piégé daf koy jàpp parce que nee naa la ñaar fukki at lañ ànd mais koo àndal ñaar fukki at kooku da ngay dem ba da nga koy wóolu koo xam ne nee na kër ñoom caat la nekkoon sax di fa fanaan ñuy tëdd di yeewu di naan ataay di ànd di dem fu nekk partout mais 20 ans du 2 mois du 1 an kooku lu mu la bëgg a def ci lu bon daf la koy def mais nag seytaane dafa bëri doole parce que gars yi dañoo yore xaalis bu ñu la gisee ne kilifa lañ bëgg nga piégel ñu ko jox la xaalis mais soo nekkul gor dëgg da ngay jaay sa ngor donte bu doon man du ma ko def man su doon man may ànd ak kilifa gis ko muy dugg ci yooyu li may njëkk a wax kilifa mooy kilifa attention gars yi dañoo dangereux dafal ndànk bul dugg ci yii léegi su ko defee kilifa moytu su moytuwul ma xam ne man waxoon naa ko mais nag di enregistrer sa xarit piège ko dem jaay ko waa nguur gi pour ñu daaneel ko gëmloo Sénégalais yi ne kilifa kat lu muy woote du dëgg chaque jour mu ngi toog fii di ñuy critiquer ci mauvaise gestion ne suñu gouvernance baaxul ne ñun ci corruption la ñuy dundee dañuy jaay doole ba pare nag moom mu nekk ak ñoo xam ne ñu ngi ci nguur gi parce que ku dem ba mën a jaay passeport diplomatique mooy jege nga waa nguur gi ba pare ñooñu di def lu jaaduwul di jël passeport diplomatique di ko jaay ba pare moom mu leen di utal client moom kon su boobaa lu muy wane mooy kilifa li muy oote du dëgg ci moom parce que mënoo tey di xeex benn mbir ba pare di nekk di ko def amul fenn fu ñu daganalee tey ci Sénégal ne passeport diplomatique dañ ko war a jaay loolu moom délit la wax dëgg yàlla kon boo gisee ku koy def yow mi nga xam ne activiste nga te chaque jour yaa ngi dal ci kaw nguur gi da nga war a bañ même bu la ko waaj a proposé sax da nga war a dem nga dénoncer ko à travers les médias comme ni Ousmane Sonko gisee ñoom Mamour Diallo ñu sàcc 94 milliards mu génn dénoncer leen te boobu moom ma nga woon seen biir ci impôt et domaine man daal loolu laa amoon lu ma ciy wax encore une fois donc man am naa lu ma métti trop parce que su ma sañoon du demee nii parce que su boobaa sénégalais yi lu ñuy wax rek mooy voilà gis nga activistes yi ils sont tous pareils ñoom ñëpp a yem waaw fii la ñuy nekk di kaas dañuy fexe ba bokk ci benn mouvement wala benn association bu ñu amee tur rek commencé def ay business pour lijjanti seen affaire ut xaalis waaw te wax dëgg yàlla man dama jàpp ne am na yoo xam ne boo ci nekkee da ngaa war a moytu bu baax a baax te kilifa nag waroon na moytu bu baax a baax donte Thier c'est un traître te traître yi bëri nañ nag Sénégal moom koo àndal bu la mënee wor ñu ci ëpp dañ lay wor moo tax ay affaire xarit fu mu nekk nii dafa jafe te sénégalais dafa yomb wax ne nit sama xarit la man nga di ànd ak nit rek mu nekk sa àndandoor nga tëb ne sama xarit la te xarit yombul étymologie wu xarit mu ngi jógee ko ci guru boo ko jëlee nga xar ko xam nga loolu foofu la turu xarit jógee ko loolu mooy étymologie tur bi kon xarit yombul xarit mooy ki nga xamante ni
daf lay gis nga nekk ci lu jaaduwul loo xamante ni mën na la indil ay problème ëllëg mu jaral ko mu xeex ak yow pour wax la dëgg mu jaral ko même boo koy mere sax mu wax la dëgg parce que daf laa bëgg moo tax mu wax la ko voilà kon Sénégal moom defe naa ne xarit yomb fa chaque jour nga gis koo xam ne ànd naag nit ay at mu trahir ko war ko waaw kon nag nañ bàyyi xel bu baax a baax ci ñu ñuy àndal suñu nekkee ci benn mbir tamit nañ bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi suñuy digle càngaay toujours nañuy sangu c'est très important asalaamaaleykum wa rahmatullah